asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Omar Sall sa wax ji sootu naaj am bàkkaar xam naa ne bu ma ci deful tafrit bootu ma def ci ifraat te bàkkaar lay doon bu yow ma def ci tafrit waa ji wax naan sa am doom joo xam si doo mokkal alxuraan ci 6 mois dangay bañ karaama loolu karaama la te yow dangay faral di weddi karaama comme yow dangay weddi karaama nag loolu ku la ko weddil dalaa fay sa bor ndax nangu woo karaama te mokkal alxuraan ci 6 mois bu dul karaama wax leen ma luy karaama xanaa waa joo xam si day wax ne luy sa kiraama day faral di laaj waaye daal bu dee loolu du karaama kon dara du karaama xam nga nag waa ji nga wax ni génne gi di génne xale yi mokkal ni alxuraan di ko wane baaxul ndax nit ñi seen bët baaxul seen làmmiñ baaxul yéen nit ngay wax loolu kii man dëgg la di boole aw askanu xeetu lëm xas leen nii seen làmmiñ baaxul seen bët baaxul loolu moom ñaaw jortu mun ko weesu daal ndax boole nga sa bopp ci biir wala yow sa bët baax na sa làmmiñ baax na loolu du waxi dara waa ji nga wax ni du waxi dara danga fi fas yéene ànd ak single yi rek single bu ñëw rek nga mat sa empreinte xanaa fu mu toll yaa rakk belloo kon man loolu maa ngi rakk belloo xam nga soo yël nan lay def yow soo waxul safaam looy wax xanaa yaa rakk belloo boo fi waxee dara waxi ko soxal rek doomi daara yi ñuy génne ñuy def ni alxuraan ñu koy def ak am ñoo xam ne suñu borom dañuy liggéeyloo ci alxuraan ñu ciy def lu kenn mënul di ci tabax ay daara di ci def ay millions di dimbali ay xaafisul xuraan yoo xam ne àddina weddi woon na leen ñu leen di dimbali te ci génne taarub ni nit ñi ñaq wi nit ñi tuur ci daara ba tax alxuraan mel fi nii mu mel nga xam ne yow loolu participé woo ci kooku ndox kook maanaam muy métti sa xol bi di ko ndakaaru tilleen jàmm gën tilleen ba nga génn naan waru noo wane xale yu ndaw yi ndax nee nga léeg-léeg yàlla da koy def kon nangu nga ni léeg-léeg yàlla nattil doomu aadama mooy may ko ay may may loolu yàlla day def lu mel noonu ba yow am na sa doom joo xam si ci 13 mois 16 mois la mokkal alxuraan am na koo xam si moo yàq sama xel ni ma est-ce que dëgg la loolu de moom sañu ma la ko bàyyee yow dong am naa doom yoo xam si ci 13 mois la mokkal ci 16 mois la mokkal alxuraan loolu de damay duggaale ci biir ni la mel na ne bu dee noo wax loolu bu dee maa ngi yow noo ko wax waxuñu dëgg waroon na wax dëgg léegi nag loolu mën naa am sax mu mën a ne moom ndax inna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir waaye maanaam léeg-léeg nit dana tàmm di wax ay larax di wax larax ba mujj même su waxee dëgg sax des ko gëm dégg naa am na dëkk bu mas a lakk boo xam ni waaju nit ñi miinul ci dëgg moo leen wax ni dëkk baa ngi lakk fekk daka daan ko fee saa su ne muy sàq maa ngi lakk nit ñi daw ba ñëw duñu fa fekk dara léeg-léeg mun dëkk baa ngay lakk nit ñi daw ba agsi duñu fa agsi ba bis nag boo xam si nag dëgg nag dëkk baay lakk nag mu wax ko nit ñi toog ni kon ne ataay ji day wax rek mu wax ak nit ñi toog ndekete wax na dëgg waaw waaye ku mel ne yow nii nag li nga faral di nett ci hôpital yi di ko nett ci jakarta yi xisse yu dul jeex nga xam ni mboolem kuy nett xisse yaa ci raw xisse yi nga am dul jeex mu te maa ngi yow jot noo jàng waaye xanaa ne day jàng war leen di jàng leen nangu noo jàng ndax xam-xam bu leer ci fiq xam-xam bu leer ci tawhid ginnaaw tasawuf sax gëmoo maanaam loo ci mën a wax laa xamul loo ci wax rek mu bari ay yàq lool di wax naan cat ci bët ak cat ci làmmiñ ak yooyu yëpp ba tax nga jël tebub lëm ngir ba koo indi ngir tilimal liggéey bi ñuy wane xale yi jël trophée ci alxuraan ak Sénégal ni mu doonee réewu alxuraan loolu ñàkk caa mën a participer ñàkk caa mën a bokk tax nga koy ayibal ak di ko sikkal ba noppi nag di inscrire xam nga ni loolaa baax teel a mokkal alxuraan a baax ak yooyu ba tax nga inscrire ni say doom def nañ am na gaa yoo xam si du ma fi tudd kenn nag am na gaa yoo xam ne woo leen ñu ñëw càmbar xale bi ba xam mokk na am déet ustaas bi ko jàngal itam génn wax nan la demee xanaa xale boobu moom daa mokkaloon indaale xam nga yooyu yëpp xel a koy xalaat
man naa du ñaaw jot sax waaye daanaka léeg-léeg likk di wax loo xam si moom wax ji moom daa nekk dëgg waaye moom mi ko wax mooy tax ngay jeexi jaax dafay ma jox ni gëwuma ko nit ñi daal sama kaw de bu dee am naa sañ-sañ ci loolu de gëwuma li nga wax de yaakaar naa ni waxuñu dëgg de yaakaar naa ni waxuñu dëgg. man ci sumay doom yi fii am na ñoo xamante ni aal bi ñu mokkalee Qur'an ñemew ko moonu ko dama dem ba mu paase ma di ko doog a nettali pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal alquran fukki weer ak juróom-benn. Cheikh waa ji daa mel ne aaru na de. fukki weer ak juróom-benn. teewul maa ngi boole mbiru àddina di footballaale boobu maa ngi nekkoon ci école Jaraaf doon footballaale. الرمس التمرير إيسكو على البداية في السرعة والتفاز بكل الامتياز وانفجار في اليوفنتوس ستاديوم ورقة ثانية التربيدان ta seen daara yi yore xale yu mokkal mag ñi dañ doon nëbb loolu dañ ko doon nëbb am na xale aag bu mu toll bu mokkalee dañ koy nëbb mais léegi da ngay tourné xale bi ñeenti at la am mokkal na alxuraan wër TikTok bi fu ne nga yuuxu tur doomi jàmbur ji fu ne ñu tudd ko mais loolu nañ leen koy moytu dafa am loo xam nga am na âge boo xam ne bu borom mokkalee du yéeme kooku amul problème xale bi am na 7 ans am na 8 ans mokkal na garaaw mais nga gis léeg-léeg yàlla indi keemaan boo xam ne xale bi 5 ans la toll mais kooku yow mi papaam yow mi yaayam préserve ko bañal bu ko kenn wane ci TikTok bi bu ko kenn yelwaane bu ko kenn siiwal parce que nit ñi seeni bët baaxul seen làmmiñ baaxul bu ñu commencé yéemu sii xoola xale bi nangam loolu dañu koy nëbb loolu dañ koy nëbb de ku yeewu nag na nga xam lu mel noonu parce que cat baaxul. Omar am nga jafe-jafe de maanaam Omar mi enrôlé wut de day kàcc ñu bëgg a wax ak wanaale doom ñu mokkal boo ko amoon ñëpp ci xam ko yéen mokkal alxuraan amut ci yéen ñi néew ci mokkal alxuraan moom du ngeen ko mokkal alxuraan ak leer la goo xam ne du caagi na samba boy bu ne alxuraan ne ci moom déedéet Omar nag maanaam damaa gis ne yow lu baax ci moom moo lay déranger parce que gone gu ndaw gii di jàng alxuraan maanaam jëmmi alxuraan jul baax ni moom moo lay déranger waaye barki de mondial seen petit gàll jaar na ba jàll seen petit gàll ay gone yu ndaw di way yu yéeme chaque jour nga romb TikTok gone gu ndaw goo xam ne li muy wax ci ay xeeti taasu wala ay xeeti way wala xeeti comédie yu xorom day xorom te waxoo ci ay cat mais kon cat daal ku jàng alxuraan dong la jàpp doom jooju nga wax du dëgg lii ko gëm rek complicité ci bëri dëgg ku gëm ne am na doom ju mu am 7 mois xam nga 7 mois xam nga noo ko waxee mokkal alxuraan ku gëm loolu rek ab bëri dëgg comme yow ab samba boy waaye Omar lu baax bu la mettee ci réew mi lu baax moo tax yéen bañ maanaam suñ mag ñi ak mën xaj bin jaar ñun da leen yóbbaale ci bañ yàlla da leen yóbbaale ci manque de respect yonent bi yonent bi sanasam di ngeen koy bañaale alxuraan nag fi ngeen teere fi ne albadri mii ak alxuraan ji mu woote Sénégal gi yëpp dagg ñëw xam nga lu maanaam lu leen ci metti bëkk dem seeni xalifa seeni xalifa sénéro woote nañ grand théâtre te maanaam mën ngeen faa suyee ab petit camp te albadri ñi newoon ci bunt bi rek ñu ëpp ñu newoon ci biir loolu leen metti te ab booyal ci ñun ab booyal rek noonu ko xam ko yéen lu baax moo leen ñor chaque jour nga gis lu baax da lay metti waaye lu bon moom chaque jour yaa ngi d'accord moom dangaa ci càll moom kon yow kon ari daa ubbi say ka faali yi kon yow yu bon yi di am ci télé bi chaque jour di am ci TikTok bi mu ay xale yu def naka sur noonu ak chaque jour yaa koy gis waxoo ci dara kon loolu baax la léegi lu baax lii nii ni nga ci jël ci défense moom moo la ñor kon léegi kon léeg-léeg bàyyi ko jàll kon yow léeg-léeg ca nga ànd li gën a metti mooy maanaam amoo benn njariñ bu ko bëgg ko rek fenn Omar nit ku baax day wax dëgg mbokkum jëm nga seen petit gàll fii lañ jaar def ba jàll te booba yaa ngi dund judd nga mbokkum jëm nga yaa ngi doon sabbu jaww waaw seen petit gàll jaar na fi ba jàll yaa ngi fi woon kenn déggu la ci lii alxuraan rek nga ne kon cat moom alxuraan la jàpp waaye ñooy waa seen petit gàll cat du leen jàpp musicien ñuy musique cat du leen jàpp
ñi gone yi def théâtre spectacle cat du leen jàpp yow yaa ngi doon ne daj di wax wala cat moom dara dëru jàppam ab bërëda Omar gi dellu sa xel bi xanaa boo xamul daraat moom nga muus